أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الذي أنزلت في كتابه الذي أتانا به من عندك إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون إله لا يخط الحمد ولسوى ذات يساق الحمد إله لا يخط الحمد ولسوى ذات يساق الحمد نويت شكره على بقائي بغير داء ما ولا شقاء نويت شكره على جمالي خاد لذاتي رافعا أعمالي مد لي السر المسون وأزال دائي بكن وكل ما ساء فزال أكرمني برفعه مع جميع ما اختار لي له وإنه السميع مع هوائق عن الشروح وكان لي بالنفع والبروح رضيت عنه اليوم رضوان الكرام وخاد لي سؤلي وما فاق المرام هدم بري وهنائي والسقم من سانني عن الحساب والنقم أكرمني الحي الذي ليس يموت بأنني حي به لست أموت ذب لغير ذاتي الأسقاما وخاد لي ما هزم المقاما أشكره اليوم وبعد اليوم ولسواي ساق كل لوم اختصني بما لغيري لم يكن قط ولا يرى لغيري بكن رد الأذى لغير ذاتي والمرض وليقود خير في الغرض أنهى جهادي وبيوح الله. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. seen YouTube Darou Salam communication ñu ngi leen sant bu baax di leen gëm si topp gi tey nag ñu ngi nekk fii si Darou Salam comme ni ngeen ko xamee màggalu Darou Salam bi nga xam ne moom la Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba jóge woon si nga géej gi ngeen ko gis nii nag ñu ngi fii si kër Cheikh Ahmadou Ndiaye Diop fi nekk fii si diwaan Darou Salam alxames ñaari fan si weeru août atum 2018 dëppook màggal bi nga xam ne moom la ñuy amal fii tey ji muy doon lu am solo loo xam moom la ñuy dundandoo ak yéen fu ngeen mën a nekk si biir réew mi wala si bitim réew nekk loo xam te ni bi it moom la ñuy def saa su nekk ngeen koy gis fi nga xam ne mooy seen chaîne bi ànd ak yéen si lu mel nii comme noonu ngeen ko gisee si image yi nag muy màggal goo xamante ni bii yaatal nañ ko fu nekk si biir réew mi yëpp comme ni ngeen ko gisee suñu ginnaaw nii mooy li nga xam ne mooy waxtu la ñu nekk nii ak soxna yi nga xam ne ñoo fi nekk di wàcc li nga xam ne mooy xewal yi ku nekk xam ne ne berne dafa bokk si li nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa digle woon ñu koy màggalee sant berne ak jaamu yàlla moo waral saa su nekk ndaje lu mel nii ndaje murit la berne yi da si am doole loolu moo waral ngeen ko gisee comme ni si waam yi soxna yi ñu ngi ànd ak góor yi ñoom ñëpp nekk si berne yooyu nga xam ne moom ngeen gis léegi ñu koy yaatal si mbooloo mi yëpp màggalu Darou Salam la mbokk yi dañ koy yaatal Darou Salam maam Cheikh Anta Mbacke borom dërëk am gërëm Cheikh Ahmadou Ndiaye Diop ñu Sëriñ Tuubaa boole woon nag maam Cheikh Anta Mbacke waa këram ñëpp tey nekk si bërëb bi nga xam ne moom la ñu nekk ni ak yéen ngeen ànd ak ñun kon dinañu ànd ak yéen wan leen image yu am solo yi nga xam ne mooy tukkee si màggal bi waaye tamit ñu ànd ak yéen si mboolem li nga xamante ni bi tey moo fi mën a bàyyeekoo si ay tawfeex ak ay ngëneel ngir àndandoo ak yéen si màggalu Darou Salam édition 2018 ñaari fan si weeru août atum 2018 fii si Darou Salam إلى سواي قابلا لنسمي فر لنسمي ولنسري كل ما فر إليه الأولياء والعلماء يقود لي منك مزيل ريب فتحك لي أبواب علم الغيب كن فيكون قد أصح جسمي كالقلب واللسان أعلى قسمي وحيت بالله كتابه بلا نسي ولله حياتي قبلا